waaw ñun daal vraiment dañuy remercier le ministre Aly Ngouille Ndiaye xam nañ ne jël na dossier bi en main mais li ci am solo mooy dafa urgent dafa jemp ndax li xew mi nii daf ñuy jaaxal agression yi bëri na accident yi bëri na ba ci démb lañ fi attaqué benn boutique dóor gardien bi dóor yu métti métti ba mujj jën àddina loolu métti na Nioro dafa ne ci position boo xam ne dafa favorable dañ nekk li ñuy wax transgambienne bi ñu defaree le pont de Farafenni ba léegi Nioro situation bi dafa dina danse accident yi bëri nañ ñu ngi encore une fois di remercier le ministre xam nañ ne mu ngi ci dox gis nañ les pas qu'il est en train de faire il a envoyé yónni na benn mission bi ñëw na xaar li ñuy ñaan mooy nañ tabax nu mu dana gaawee bu fekkee dañuy loué nañ loué bu fekkee dañuy tabax nañ tabax bu fekkee aussi dañ am pen fu ñu soxla ñun niñ def ba jël sapeur yi ñu ñëw ñu jox leen place mën nañ def noonu bu fekkee police day ñëw. coow yooyu ñun duñ ci dugg ñun li ñu intéressé mooy la voie officielle officiellement ministre bi yore na fi benn mission ñi xaar nag ce rapport là lan la mission bi de décider bi mu bàyyetoo Nioro loolu la ñuy xaar te man personnellement waxtaan naa ci téléphone ak ministre bi te xam naa ne li ma wax dana ko def Nioro dinañ am seen police. loolu lañ bëgg. ñun daal vraiment nu mu gën a daawee lañ soxlaa ndax dafa urgent ndax li fi xew mi métti na. site baa ngi fii ñun essentiel duñ tontu ay yi wax yooyu non l'essentiel mooy nañ jëndee ay preuves le site est là nit ñi nag tum neex na wax mais te mënul génnee benn papier ne jaay nañ lii ñun li ñu intéressé mooy le ministre na def tout pour Nioro am sa police.